ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara bu baax di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi. ñuy wéy ndéeg yéen niñ ko baaxoon a defee ci di leeral ci lenn ci mbindum sëriñ bi. ñu tàmbali woon ci ak yéen xasida bi ñuy wax ilhamus salaam. mu bokk ci xasida yi nga xam ne xam nañ ko torop waaye taxut mu siiw ne yeneen yi, waaye gis ne guñ gis ne am na solo ba tax ñu di ko moo tax ñu di ko leeral wala ñu di ko jéema leeral. ñu tolloon ci page 11 maanaam xëtu fukk ak benneel ci téere bi ñu yor. mu tàmbalee ci kaw ne fa aminu na ngeen gëm bi rabbikum ci seen boroom waatasimu te ngeen moy bi xablihi ca gumam ga wa axlisu te ngeen sellal tax tanimoo kon da ngeen màng. nee na ngeen gëm yàlla. gëm yàlla nag jàngale na ko ci téere ya jiitu muy gëm yàlla ak ya ca aju ak nañ koy gëmeek yooyu yëpp jàngale woon nañ ko ci melo ya war ci moom, ci melo ya jomb ca moom, ak it gëm yàlla ya ca aju ndax gëm yàlla gëm malaaka yeeg yooya. nee na it na ngeen mooy ci gumu gi yàlla gii te mooy lislaam. nee na ngeen mooy ci jàpp ci bu dëgër ngeen àndandoo ndax alquran moo ko waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jamia. waaw na ngeen mooy ci gumu gi yàlla gi yéen ñëpp, waaye nag wala tafarraqu bu leen di teqali ko ñee jaar fee ñële jaar fee ñële jàpp fee ñële jàpp fee. loolu buñ ko def nañ bokk ñun ñëpp rek di jàppandoo xàccandoo dóorandoo ñu ko wolof yi waxe. nee na it na ngeen sellal. waaw ndax gëm yàlla boo ànd ak jëfe ndigal yi bàyyi tere yi day ànd ak it sellal mooy ihsaan, def te yàlla tax. waaw li ngay def nga def ko te yàlla rek tax. nee na loolu bu leen ko defee kat da ngeen am la ngeen bëgg àddina ak alaaxira mooy da ngeen màng gi mu wax. kon gis nga ne bayit wi dajale na ci gëm yàlla ak jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ak it sellal ko. wa minhumu am na ci ñoom man koo xam ne yaxsibu dana njortu at taasira jeexital ga lahum ñeel leen ñoom nasaraan yi wayen saate muy fàtte alxaaliqa aji bind ja alxadira kay jaam kàttan. nee na am na ci jullit ñi ñoo xam ne réer guñ réer ba dana tax ñu jël li ñuy wax at tasir mooy kuy def jeexit. at tasir mooy maanaa ki nga xam ne lu am day mel na lool moom daal moo ko amal, maanaam daal moo jeexital ci nangam, moo def nangam. waaw am na ci jullit ñi ñoo xam ne seenu réer dana tax. waaw am na ci ñoom daal ñoo xam ne dañuy jàpp ne lu am rek ñooma. waaw lu am ñooma maanaam am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ne lu am rek nasaraan si ñoom ñoo def loolee. waaw ñoo tax ba loola am, loola seen loxo daal ca la amee. bu ko defee nag fàtte yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji mooy aji am kàttan ji. moom moo bind lépp, loo gis moo ko bind te it moo am kàttan ci def lépp. kenn mënta jeexital ci dara lu may yàlla. wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne indra anim gis na nasaraan yi ab nasaraan yaxsibuhu dana ko yaxsibhu mu njortu ko min malaayki rahmaani mu bokk ci malaaka yi yàlla mi aji yërmane yàlla mi aji yërëme. nee na am nañ ci jullit ñi ñoo xam ne buñ gisee ab nasaraan ab tubaab dañuy mel ne ku gis ab
malaaka ñu jàpp ne daal kii malaaka la ci malaaka yàlla yi waaw ndax ragal buñ koy ragal ak it jox cër buñ koy jox cër ak màggal buñ koy màggal dana tax ñu jàppe ko sax malaaka tëy ko maanaa buñ ne waxee tëy mooy ragal ko rek bàyyi ko xel bu baax a baax wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne zanna njort na kawnal amri nekku mbir ma kan na fi mel ni ki njariñ wa duri ak lor lahum ñeel leen fi dëhri ci jamono mooy lim doon wax léegi ne waaw ci tasiir be am na ñoo xam ne fi toll nii dañuy jàpp ne nasaraan yi ñoom maanaam tubaab yi ñoom ñooy jariñ ñooy lor waaw ñoom daal ñoo am doole ñoo mën a jariñe ñoo am doole ñoo mën a lore am na ci jullit ñi ñoo xam ne loolu lañ yaakaar xultu ma ne nag munabbihan mbir mooy aji yee lahum ñeel leen yaa qawmi yow yéen sama nit intabiho yeewu leen min sakaraatin naw mi ci nelawi ci maanaa sakaratu buñ ko waxee mooy màndi maanaam ngëlëm tey nelaw rek waaw maanaam màndi xamutoo foo nekk daal ci ngëlëm tey nelaw man nga koo firee noonu nee na maa ngi leen di wax ne nag te ci yee leen ngeen yeewu rek ci laa koy teg waaw ngir yee leen rek moo tax ma leen di wax lii ma leen di wax waaw naan leen daal yéen fi mu toll nii da ngeen jàpp ne da ngeen di nelaw waaw ndax ku jël njariñ wala lor wéer ko ci ku may yàlla kooku dañuy jàpp ne rek da ngaa gëmmeentu di nelaw waaw léegi nag na ngeen yeewu ci seen nelaw yooyu te xam ne kat njariñ ak lor moom ci yàlla rek lay bàyyi ko mënta bàyyi ko ci kenn ku may yàlla laa tajaalu bu leen def muntafixan aji néewi wala aji walu xad warima loolu néewi na mustasminan muy aji duuf fa daaka loolee jëxlun ak réer la on ma xam yëf na ko nee na bu leen fekk loo xam ne dafa walu ba ne fodd waaw wala mu néewi ba ne fodd dégg nga ngeen jàpp ne loola dafa duuf waaw ngeen jàpp ne dafa duuf mel ne daal fi mu toll nii panaal bu ñu wal rek nga jàpp ne lii kat dafa rëy fekk na fi mu toll nii bu ñu ko peeraloon fi mu toll nii du dara waaw maanaam bu leen jàpp loolu bu leen jàpp ne lee suñ borom defal nasaraan yi jayee leen ko ñuy nuru dara ci kaw ni bu mu leen wor waaw xam leen ne duñ dara wala tasunno bu leen njort ne annahum naka ñoom xad faasoo texe nañ bi kulli xaariqin ci lépp lu aji baax lu aji xotti baax waxaasoo te ñu la xayran aw yiw waaw bu leen ne jàpp ne ñoom kat dañoo am ay xar baax waaw wala dañoo am wenn yiw déedéet wala ñu texe déedéet bu leen jàpp loolu laa tatlubu kon bu leen sàkku al izza tedd nga war rifan akuk yëkkatiku war rifaata akuk yëkkatiku li dalaali ngirug réer min xayri zil jalaali ci kurut yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg gi nee na kon bu leen di sàkku ak dëgër muy tedd nga bu leen di sàkku ak yëkkatiku ci kudut yi yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg gi waaw yàlla moom mooy al mu'iz ki nga xam ne mooy aji am kàttan ji te mën a kàttanele ku am kàttan moo la jox kàttan te it mooy aji kawe ji mooy aji yëkkatiku ci nga xam ne it ku yëkkatiku moo la yëkkati kon bu leen jël ñaar yooyu di ko askanele kenn ku may yàlla ngirug réer rek moo tax mu ne fa innamal izzatu naka tedd nga lir rahmaani ñenn yàlla mi aji yërme loolu waxoon na ko jamiha mbooli seen wali dawil imaani ak ñeel way gëm yi kon wa man ta'azzaza ku dëgërlu mooy ku sàkku tedd nga rek bi xayrillaahi ci lu ku dul yàlla foofu moom su zu dullin boromuk torox la safihun aji deseedi la laahin aji fola ñaari bayit yooyu moom waxoon na ko ci gannaaw mu ne laa taxsibu bu leen jortu almajuusa ab majuus leeroon nañ ko ca gannaaw moom it wan nasara ak nasaraan yi siwaa usaara ndarañ siwaa usaaral xirsi ndara ñuy prisonnier yi xir wal xuyaara tey way
gëlëm. nee na bu leen jort ne majoos mooy ñi nga xam ne jaamuñ yàlla, jaamuñ benn diine bu bàyyi ko ci yàlla. waaw ñoom ak leer la ñuy jaawum, ay sawaraak weer jant beeg yu demee noonu. ñooñu kat bu leen jàpp ak nasaraan yi it. nasaraan yi mooy nga xam ne dañoo nekk ci diiney nasaraan. bu leen jàppe dara lu may ñoo xam ne daal dañoo nekk ay prisonnier, te la leen ko yóbbe dañoo nekk ñu tëj daal. waaw seenu xër, seenu ëppal moo leen yóbbe loolee, ak seenu ngëlëmte, seenu réer. bañ nekk daal ñoo xam ne daal ñu dafa mel ne rek ñu tëj. li annama indahum ngir naka la nga xam ne nekk na fa ñoom, li annama ngir naka la nga xam ne indahum nekk na fa ñoom istidraajun ak jaay la. waaw min xaysu laa yadruhu ci foo xam ne duñ ko xam. laa idraaju déet ak taxañ. la idraaj mooy taxañ. ndax nee na li nga xam ne moom moo nekk fa ñoom ñu yor ko suñu borom jox leen ko, nee na loolu ak jay dong la. waaw te ñoom xamuñ ne lii ak jay la. waaw dañoo jàpp ne ñoom seeni pexe bopp, seen jàpparte bopp moo leen ko jox, seen xelum bopp. waaw fekk na moom suñu borom moo leen ko jox ngir jay leen, waaye nag ñoom xamuñ ne lii ak jay la. wala tazunno bu leen njort ne annahum naka ñoom mulukun ay buur lañ, bal li fi nekk innama kulluhum naka képp ci ñoom sonlokun ay baadoola lañ. sonlooku baadoola moom la ñu jamoo saalik, ay baadoola. sonlook nag mufrad la, mooy kenn. nee na bu leen jot ne ñoom ay buur lañ, déedéet bu leen tefi buur, ndax du ñu ay buur, lañ yor ak jay dong la. waaw waaye mën ngeen a jàpp ne ay baadoola lañ, maanaam ñu doye di lañ daal, ay foqara lañ, ñu suufee. waaw tey buñ nee buur mooy buur bi nga xam ne day nekk ay buur yoo am doole, am alal, dégg nga, am liñ bëgg ci àddina. waaw ñu leen di jaamu nag nekk seeni dag, daanaka mën nga leen a tudde ay sonlook, ay baadoola. waaw mooy li ñuy def nii ci suñ dëkk yi rek, am ne day am ñoo xam ne ñooy nekk ci gouvernement ba waaw di def lu leen neex. bu ko defee ñii ci suuf moom nekk ay baadoola. nee na nag bu leen jàpp ne ñoom ñooy buur yi, waaye jàpp leen ne ñoom ca dëgg-dëgg ñooy baadoola yi. li anna man ngir naka la nga xam ne lam yattabi topput muhammad alayhi yàlla nekk ñoom xayru salawaati ngën gi doole teral sarmadan ba faaw fa innama masiruhoo naka ak mu jëm ila rada jëm na ci alkande. is ngir xawluhoo waxam ja wa fiixloo ak jëfam ja lay yuxmada def ko sant. ndax nee na li tax mën a leen ñoom duñ dara, mooy ne képp koo xam ne topput yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku lam nekk lum neex lum nekk ak xéewal ak mujjam moom ci alkande dong lay mujj. ndax ay waxam ki jëfam nekkul suñu borom nangu loo xam ne daf koy gërëm ba mën koo jariñ dara. amal ladi daal la nga xam ne amal ladi daal ka nga xam ne ahabbahu sopp na ko moom yonente bi, su maqtadaa topp mu roy bi ci moom fa faizun mooy aji taxe, wa mahmudun tey ku ñu sant axadan ci ëllëg. nee na nag ki nga xam ne moom dafa sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yëmu ca di roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waawam ak déedéeram, nee na kooku mooy ki nga xam ne bu ëllëgee mooy texe, bu ëllëgee mooy am ak cant, maanaam moom lañuy sant. te ak mujj rek mooy li am solo. lakin na daihi waaye yi la nag bi fadlillahi nekk nañ ci ngëneelal yàlla, wa daakate lee bil adli nekk na ca maanu ga bi la sibaañ ci loolu lënt. nee na nag sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy ba texe, nee na loolu ci ngëneelal yàlla lay amee. yàlla mooy seet ku ko neex mu defal la ko, waaye ñàkk bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di mooy yàlla ba texee bi, loolu ci maandu yàlla rek lay amee. ku yàlla maandu ci say mbir moom nga réer, ku yàlla defal ngëneel it nga tegu ci yoon.
malanaay kon yàlla na jëflanteeg ñun allahu yàlla bi wasfil fadli ci melaw ngëneel man nan ci xeewu mooy xeewal rek walut fan ak ñeewant laa bi wasfil adli déet ci melaw ak maandu kon yàlla jëflanteeg ñun ci ngëneelam waaw defal ñu tawfeex ci ngëneelam wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha waaw yàlla moom ci loxoom la ngëneel nekk te moo ko jox ku ko neex kon yàlla nañu ko jox waaw defal ñu xewal te defal ñu ak ñeewant ci ngëneelam waaye nag yàlla bu mu jëflante ñun ci ak maandoom wa asbata yàlla na saxal asalaata dooleeg teral wa salaam ak dooleeg musal ala lasi ca ka nga xam ne diinal huda di aqaama taxawal na diinal huda diinay njub wa alihi ak ñooñam wa sahbi ak saxaaba maanaa la li fekk am na man ka xam ne dabba aar na ani islam walis islam xasdahu ak jubloom zaman ci jamono nee na yàlla dooli salaatu wasalaamu ci ki nga xam ne moo taxawal diine njub waaw te saxal ko yàlla na yàlla saxal daal salaatu wasalaamu ci ki nga xam ne moo taxawal diine njub te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñom ak i saxaabaam waaw loolu yàlla na sax yàlla na am li fee ki nga xam ne mi ngi aar lislaam mi ngi am lam jublu lam bëgg waaw li fekk ki nga xam ne mi ngi aar lislaam lam bëgg ma ngi koy am li fekk looloo ngi am salaatu wasalaam yal na ko yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam subhaana rabbika mu ne tudd naa selluk sa borom rabbil izzati kay borom tedd nga amma walis na nga xam ne yasifoona danañu ko melal wa salaamun jàmm alal mursalin yàlla na nekk ci yonent yi walhamdulillahi rabbil alamin kon téere bi foofu lay am ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko te fural ñu ko làq ñu ko fa yàq yëgut kon lépp lu ci jub ci ki ko doon ci sunu borom la subhanahu wa taala lu ci dëng it ci ki ko doon jéem a leeral la ñu di ko jéggalu bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah ci beneen téere yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu